Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1859 ci dëkk bu ñuy wax Ndia nekk ci wetu Xuru Mbacke ci sowu Mbacke Bawal. Cheikh Ahmadou Ndoumbé waajuram wu góor mooy Seydou Mati moom Sayar Soxna Busa moom Maam Maharam Mbacke. waajuram wu jigéen mooy Soxna Ndoumbé Ñang moom Baara Atta Ñang moom Soxna Daanu. moom ak ku tedd ki Serigne Touba dañoo bokk ci wàll yëpp moo tax Serigne Moussa Ka di wax ne ñoo bokk ndey te bokk baay ci wàllu maam ak wàllu baay mu daldi fa mbokk ga jaay jënd ngërëm la wàcc na. loolu nag nii la demee Sayar Soxna Busa mi jur Seydou Mati mi waajuru Cheikh Ndoumbé mook Ahmad Soxna Busa mi jur maam Asta Walo mi waajuru Soxna Jaara Busa mi waajuru Cheikhul Khadim ñoo bokk ndey ak baay. tayit Sayar Soxna Busa mook maam Balla mi juru Serigne Maam Mor Anta Sali Kan mi waajuru Cheikhul Khadim ñoo bokk benn baay muy Maam Maharam Mbacke. bu dee ci wàllu ndey ñoom ñaar ñoo ngi daje ci Soxna Daanu Ñang ndax danga naan Cheikh Ndoumbé Soxna Ndoumbé Ñang Baara Anta Ñang jur ko Baara Anta Ñang Soxna Daanu Ñang moo ko jur daldi war Cheikhul Khadim waajuram mooy Soxna Jaara waajuram mooy Soxna Asta Walo waajuram mooy Soxna Ndoumbé Ñang Soxna Ndoumbé Ñang Soxna Daanu Ñang mooy waajuram kon ci Soxna Daanu foofu leen daje. Cheikh Ahmadou Ndoumbé mi ngi jaayanteeg Serigne Touba ci Mbacke Kajoor ci atum 1884 mu bokk nag ci njëkk a jaayanteeg Serigne bi ginnaaw ba mu wooteem bu siiw booba bi mu dajalee ñëpp ne leen képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi mën ngaa seeti fu la neex nga dem fa koo xam ne nag li nu bëgg la bëgg na dox ànd ak ñun te ñu ëppoon dem ña gën a néew des fa Cheikh Ahmadou Ndoumbé daa bokkoon ca ña ca des ànd ak moom ci liggéey ba. ginnaaw bi mu jaayanteeg Serigne bi nag dafa taqoog moom taqoogu mat sëkk sax ci di ko liggéeyal guddi ak bëccëg suba ak ngoon xàmmeetul ci liggéeyal ko ker wala naaj sedd wala tàngoor lu mu am jox ko sëriñ bi xeebul lu néew yéemut lu bari lu mu ko sant mu ne waaw te mës sa tekki la xasaayam ci loolu la sax ba ne sëriñ bi di dem Mbàkke Bawal mu ànd ak moom ba ni mu sance Daaru Salaam mu ànd ak moom nekk ak moom ba ni muy sance Touba mu ànd ak moom bokk ak moom ci sanc Touba ba sax ci sàkku ngërëmam mës sa dellu ginnaaw mës ta wax ne sonn na ba sëriñ bi demee ci tukkib géej gi te ñu bari jaaxle moom sëriñ Ahmadou Ndoumbé dafa gën a dëgëralaat laxasaayam feddliwaat kóllëre gi mu jaayante woon ak sëriñ bi di soññ murid yi ci ñu yeesal seenu taalibe te wéyal liggéey bi te dox ànd ak maam Cerno Ibrahima Faati taxaw nag bu baax ci matal ndigal li ko sëriñ bi bàyyee te loolu bokk na ci yor dunduk njaboot gi muy def nag lu mu liggéey yónnee ko maam Cerno mu jox ko njabootuk sëriñ bi du dencal boppam dara du dencal ak njabootam dara ci loolu la sax ba ne sëriñ bi ñibbisee mu gën a dëgëralaat laxasaayam ci liggéeyal ko mel na kuy door a tàmbali ab liggéey ku amagul ci li muy wut dara te booba fekk ne sëriñ bi duyal ko ba mu feesal ba muy duyalaate waaye ak bëggam sëriñ bi ak xër gu mu xër ci moom sëriñ bi tax na muy sanc ay dëkk di taxawal ay daara ngir gën a mën a yaatal ab liggéeyam ci moom. sëriñ Ahmadou Ndoumbé ay jëfam ak i taxawaay mënees na ca tudd yenn rek bi sëriñ bi di dem ci tukkub géej gi bare na ñu ko féetale woon mu doon seen jëwriñ am na ci ñoo xam ne sax ci moom la ñu amee ngërëm te ba sëriñ bi ñibbisee daa wéyal ngërëm loola ba tey ba sëriñ bi di dem moom la féetlu woon dundu njaboot ga mu taxaw ci nag taxawin wu rafet wu mat sëkk ba dara manqué wu ca moo njëkk a defal sëriñ bi néegu tabax ci Touba muy kërug ay téere boobu sëriñ bi kërug téere la ko defoon mooy ba mu ko waxee ne ko damaa bëgg nga dem Touba defal ma fa néeg boo xam ne sawara du ko mënal dara ndox du ko mënal dara max du ko mënal dara mu xam ne loolu kon tabax lay doon mu dal di ko fay defal mooy foofu école Daaru Xuddus bi nekk ci wetu sàq mi nekkoon ba léegi tabax ba ma nga fa moo doon école France bu Daaru Xuddus bi ginnaaw bi kërug Daarul Mannaan gi lakkee tamit moom la sëriñ bi joxoon ndigal mu yeesalaat ko mu defar ko def ci fukki néeg ak ñaar te loolu sëriñ Moussa Ka seede na ko sëriñ Maam Mor Soxna Jaara nga xam ne moo ko sëriñ bi ñoo bokk lépp ba pare doon magi sëriñ bi ci zaahir sëriñ bi ne ko damaa bëgg nga demal ma ca ndax man ñii kat bu yàlla dogaloon mooy liggéeyal kenn moom war naa koo liggéeyal waaye maag yow ñoo ci bokk yam kon ne ñëwal nga demal ma fa la ma fa war a def nga defal ma ko la nga fa war a def tamit nga def ko fa te bu la gërëmee tamit danaa la gërëm yàlla dana la gërëm yonent bi dana la gërëm mu daal di fay dem def fa ab diir liggéey fa liggéey bu rëy liggéey bu yaatu sëriñ Maam Mor Jaara nga xam ne moo bind ci loxom aw këyit wan ko ne ko gërëm naa la demal nga jox ko sëriñ Touba bi mu ñëwee ma jox ko mu ne ko waaw Ahmadou de nee na gërëm na la waaye xamal ne tey yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la sëñ Maam Mor moom tamit gërëm na la waaye man mii tamit gërëm naa la moo tax kon ñeenti ngërëm yooyu yëpp mu dajale ko Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacke ku ñeme woon addiya la wax nañu ne moo njëkk a jox sëriñ bi junni bu dajaloo loolu tamit sëriñ Moussa Ka wax na ko ci martial bu mu ko defal wax na ne moo njëkk a fab junni dërëm boole ko wurusuñ naa ngalam teg ci loxol Bamba magam mbir ya dëppoo ga sori na te it li mbayam daan yaatu daawu ci mus dara ak njabootam daawuñu ci mus dara lépp da ko daan yónnee sëriñ bi ba mu nekkee gànnaar ni ko noonu bi sëriñ bi nekkee ci yéen mu di ko fa yónnee bi sëriñ bi ñëwee njaareem tamit lépp lu mu bay mu di ko yónnee foofu ci njaareem ba loolu moo taxoon mu wut fanweeri giléem ak lu teg
ngir di ca sëf ay hadaaya di ko yee sëriñ bu mag bi. naka noonu ku amoon taxawaay bu ràññeeku la ci liggéeyu jumaay njaareem ndax ci jamono booba la joxe téeméeri junni daal di koy sasoo warlu ko ci at mu jot mu joxe ko ba ni liggéeyu jumaa ji àggee. te it ba tubaab yi defee ay pexe ba jël plan jumaa ja yóbbu ko ngir bëgg a gàllankoor liggéey bi sëriñ Madu Numbe moo xaritam ba sëriñ Balla Faali Jeng ñoo ànd dem ba Ndar def ay pexe ba nanguwaat plan ba indi ko teg ko ci loxol ko tedd ki Xaadimu Rasuul. bokk na ci ay taxawaayam ba tey keroog ba sëriñ bi ñibbisee ci dëkkam bu tedd bii di Touba te Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim yor liggéey bi dafa jaayanteeg moom ci sansa def ko nam defoon baayam bu tedd ba teg ko fam ko tegoon di ko xoole sëriñ Touba jàppale ko lool ci liggéey bi ko sëriñ bi bàyyee rawatina ci liggéeyu jumaa ji. wax nañu ne sax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nga xam ne teewu woon na ci jamonoy sëriñ Touba wax na ne Cheikh Modou dafa giñ ne wax Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko lu ma defaloon sa baay bu tedd ba danaa la ko defal lu ko ëpp. te wax na ne noonu mu ko giñee de wax noonu la ko defee di def lu mu liggéey jébbal ko lépp lu mu bay tamit dal di ko koy yót mu def ko ci liggéeyu jumaa ji. Cheikh Modou Numbe ngir yaatal ab liggéeyam ci sëriñ bi ak jàngal njaboot gi xamal leen seen diine yar leen ci njàngaleem sëriñ bi te mooy liggéey ak jaamu yàlla moo tax mu sanc ay dëkk taxawal ay daara nekk fa ak ñoom. bokk na ci barab yooyu Kër Magay Ndaw ma nga fa dem sanc fa daara 1896 xabaan mi ngi ko sanc 1904 am fa fukki at jóge fa dem sanc xujal ci 1914 benn at la fa am foofa xat ci moom xam ne li mu bëgg yéene ko liggéey sëriñ bi loolu mënu ko koo may mu daal di sanc fu ñuy wax Mbampana am na fa 1915 la ko sanc am fa moom it juróom-ñaari at daal di sanc Saam ci 1923 ba mu ca tegee ñaari at 1925 ci la sanc Dendey waaye nag Saam la dëkke woon ndax Dendey ay tool rek la ko defoon. sëñ Madu Numbe mi nga wàcc liggéey ci Dendey bisub àllarba tolloog fukk fan ak ñaar ci weeru korite ci atum 1351 ci gàddaay gi dëppoog juróom-ñett fan ci weeru février ci atum 1933 ak dundam mi nga tolloon ci juróom-ñaar fukki at ak ñeent. nañu doyloo lii ci ay taxawaayam ndax mënee su koo takk mënee su koo jeexal yàlla na nu ko yàlla fayal.